أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di ñëwaat ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof muy kayfiyatul wusul ila lubaabil usul muy téere bu jëm ci ilmul usul seen mbokkum taalibe di Mouhamadou Awa Balla moom sëriñ Moussa Hafsa taalif ko mu jëm ci ilmul usul di ko firi ni ci wolof ngir bëgg ku bëgg a jariñu man cee jariñ ñu tolloon nag fii ci alfarqu baynal ilmi baynal fiqhi wal ilmi waaw maanaam alfarqu mooy séparation maanaam ak xàjjale laal baynal fiqhi ci diggante fiq wal ilmi xam nga fiq ak ilmu bokkuñu am nañu tuuti différence léegi loolu lay leeral fii ci bunt bi daal ci loolu lay wax wal farqu différence ba wala séparation taqale ga bayna zayni ci diggante ñaar yii mooy al fiqhu wal ilm mooy anal ilma naka ilmu te mooy xam-xam am moo gën a matale min fiqhin ci fiq ak yi yow sama mbokk wala tafhama na nga dégg maanaam bu ñu xoolee day mel ne ilmu moo gën a yaatu fiq maanaam moom moo gën a matale waaw day mel ne bu dee fiq moom spécial ci mbir lay jëm moo tax wala fiq nag yaa ak yow sama mbokk axas su moo gën a jagoo maanaam moo gën a nekk xaas minhu ci ilmu xindal usuliyin fa boroom xam-xam yi usul yi wa alamanhu na nga xam ko waaw maanaam ilmu daa gën a yaatu ci fiq boo ne xam-xam rek day mel ne day nekk lu yaatoo yaatu waaye boo ne fiq nag day mel ne dafa pàcc jëm ci am mel ni mbir wala ay mbir yoo xam ne daal spécial la moo tax mu ne is ngir kullu fiqhin bépp fiq kaana nekk na ilman di xam-xam yan fa boobu dana jariñ waaw buñ nee la lii fiq la jàppal na loolu xam-xam la boo xam ne am na njëriñ waaye nag wa kullu ilmin bépp xam-xam laysa déet moom fiqhan muy fiq ismaaw na nga dégg waaw du jàggante ne xam-xam yëpp dañ koy jàppe muy fiq waaw waaye mboolem luy fiq rek jàppal ne xam-xam la waaye mboolem luy xam-xam duñ ko jàppe muy fiq loolu mooy tënk bi waaw day mel ne fiq daa dugg ci biir xam-xam waaye xam-xam duggul ci biir fiq maanaam xam-xam daa gën a yaatu am na yeneen xam-xam yoo xam duñ ko jàpp muy fiq waaw loolu mooy li ci nekk fii it kon al farqu mooy teqale ga baynal ilmi ci diggante xam-xam wala jahl ak réer waaw moom lay jàngale ci bunt bi wal ilmu xam-xam an tudrika wala wal ilmu te mooy xam-xam rek an tudrika mooy nga jot mooy nga xam maa la nga xam ne alayhi nekk na ci moom wala nekk na ci kawam maalumu shay waaw information mbir wala lu ñu maanaam lu ñuy xame mbir daal wa sami na nga dégg wala na nga déglu ilayhi jëm jëmam léeg-léeg nag ni ñuy firee baati wolof yi léeg-léeg day xaw a firi ndax wolof moo xam nga pour nga mën koo firi mu tolloog baati arabe yi léeg-léegi dana xaw a jafe tuuti waaye nag yow miy déglu boo comprendre rek dana baax waaw maanaam bu ñu la waxee ne xam-xam wala ilmu bu ñu la koy jàngal mooy mbir mi da nga koy xam ca na mu demee waaw mbir mi loolu rek mooy tënk bi mbir mi da nga koy xam ca na mu demee waaw ci misaal buñ ne lii ab téere la yow nga jàppe ne téere nag mooy garab loolu luñ ko jàpp mooy xam-xam waaw wala du maanaam du doon xam-xam bu jëm ci mbir mooma buñ ne lii xam nga ko wala lii maanaam mbir mi daal xam nga ko day fekk mbir moomee da nga koo xamee ca na nga xam ne noonu la demee maanaam ca dëgg-dëgg na nga xam ne rek maanaam noonu la demee noonu la nekkee waaye bu fekkee da nga koo xamee ci beneen façon bu bokkut ak na mu demee ak na nga xam ne noonu la nekkee loolu duñ ko jàppee muy xam-xam ca loola
dana la jox misaal léegi moo tax mu ne li natasawar nañu maanaam nañu nekk di image di maanaam di xalaat nag di jortu yaa aq yi yow sama mbokk bi zihni ci xel ci di wax ne an naa ñun jami an boole seen xayawaanul laxn waaw maanaam baatub xayawaan dama xam nuñ koy firi ci wolof xayawaan nag mooy ndundet daal maanaam comme mala lañu waaye dañoo nekk mala boo xam ne dafa maanaam dafa am baat di wax am làmmiñ di wax daal am na laxan di maanaam di wax luñ mën a dégg wala luñ mën a comprendre mën ko bind xam nga al insaan ci mantiq buñ lay jàngal ci yeneen téere yi dañuy wax ne al xayawaanu naatiq loolu mooy nit boo ne xayawaan kese léegi loolu yëpp mën nañ cee dugg waaye boo ne al xayawaan an naatiq nag léegi kooku moom nit lay doon kon ci misaal bu ñu ne ñun maanaam ay nit lañu moo tax ma ne ani danaa jublu bi ci loolu maanaam ci li ma doon wax léegi nax nu ñun banil insaan ñun doomi aadama yi nantiqu dañuy wax maanaam dañuy tudd bi lisaan ci làmmiñ waaye laa nasal maanaam du ñu nekk di ngexal waaw loolu boo ko waxee dañuy jàpp ne loolu xam-xam la waaw nga ne ñun doomu aadama yi dañuy xalaat di wax ci sunu làmmiñ loolu maanaam ab xam-xam bu leer la waaw nit day wax nit day xalaat di wax ci làmmiñam loolu boo ko waxee xam-xam bu wóor la xam-xam bu leer la na nga ko waxee noonu la demee léegi nag mu daal di wutee nag ci ba tey boo continuer mu gën a mu jox la yeneen misaal wal kawnu mooy lépp lu nekk rek lu bokkut ak yàlla muhdasun lu ñu sos la wa nahnu ñun nit ñi wala ñun doomu aadama yi rek waaw maanaam ñun nit ñi ñun doomu aadama yi ñun bindee fi xaadisoona way sosu lañu daalika loole ilmun xam-xam la thaabitun bu sax bu aji sax alal yaqin ci lu wér waaw bi nga waxee ne nun doomu aadama dañuy xalaat di wax ci sunu làmmiñ daal di wax ne adduna bi dafa sosu ñu ni dañoo sosu loolu xam-xam bu wér la bu leer boo xam ne nii moom kenn mënu ko weddi ndax na nga ko waxee noonu la demee kon loolu la ñuy tuddee xam-xam mooy mbir mi da nga koy xam ca na mu demee waaw waaye nag soo ko xamee ca be ci façon boo xam ne bokkut ak moom na mu demee moom mbir ma moom la ñuy tuddee jaxlu mooy lii wal jaxlu réer nag mooy jaxlu xaqsul ilmi moom mooy safaanub ilmu te mooy xam-xam mu jox la ci misaal ka tasawuri lu mel ne maanaam nga nekk di xalaat wala ngay imaginer ala xilaafi kunhima ci lu wuteeg dëgg-dëgg la nga xam ne lil amri ñeel na mbir mi waaw mooy mbir mi doon lii nga xalaate ko wala nga jàppe ko leneen lu bokkut ak la nga xam ne noonu la demee loolu ñu tuddee jaxlu te mooy ak réer maanaam mbir ma da nga koo umpale daal mu jox la ci misaal tasawur lu mel ne ngay xalaat di imaginer bi ànd naa ci naka ñun doomu aadama nasalu dañuy ngexal waaw xam nga loolu soo ne doomu aadama maanaam nit day ngexal loolu am xel mënu ko nangu maanaam duñ jàppe ne loolu xam-xam la loolu ak réer la mooy li nga wax wuute na ak dëgg waaw mbir mi demee noonu wala ba tey nga wax ne aw yaa aqi wala yow sama mbokk nga wax ne alkawnu li nekk mooy adduna bi dawaa man toujours azal maanaam dafa doon maanaam dafa doon lu azalu daal maanaam loo xam ne naka jekk dafay mas a nekk maanaam doonul nag lu sosu waaw loolu boo ko waxee ak jaxlu la maanaam da ngaa réere mbir mën a mu tëddee ndax adduna bi demeewul noonu mbir fi demeewul noonu dañoo sosu loolu mooy li nekk moo tax daalika loolee nga xam ne moom nga jortu ba wax ko yu sama def na ko tudde bil jaxli ci réer moom la ñuy tudde réer wal nakun nañu nekk mu fakkirina di way xalaat ulama nekk ay borom xam-xam bi kulli fanen ci bépp fànn kon loolu mooy li jëm ci wàllu alfarqu bayna al ilmi wal jahl leeral naa ko noonu boo ko dégluwaatee ci teelu da nga ko xam bu baax fii nag mu fay leeral li ñuy tuddee li ñuy wax taqsimul ilmi ila daruri wal muktasab waaw maanaam xam-xam ci ñëpp boppam dañ koo xaaj maanaam dañ ko séddale muy ñaar muy xam-xam boo xam ne nii dañ koy jàppe
xam-xam bu leer boo xam ne daal buñ ko waxee rek da nga koy daal di xam façon waaw laajut xalaat laajut maanaam nekk di yàggal ak def yëf waaw muktasab nag mooy loo xam ne nag moom il faut que rek maanaam nga xalaat ci ab diir moom la incha allah dana ko leeral ci biir yëpp ba mu leer moo tax wa yuqassamu def na séddale al ilmu xam-xam li daruri jëme ko ci daruri yi mooy ka jug pëng yaa ak yow sama mbokk wala muktasab ak loo xam ne muktasab la mooy lu ñuy fàggu walazim na nga taqoog na nga taqunteeg al adab te mooy teggin bu ci ne mu leeral la ko amma daruri yi daal daruri yi waa ilmu daruri yi mooy ak yow sama mbokk loolu fa yujadu def na ko fekk mooy mi ngi nekk bil basar ci ab gis maa mbir mi da nga koy gis boo ko defee am ca xam-xam waaw ci misaal maanaam buñ jékkee-jékki ne la suuf si wala jant bi daa fekk loolu da nga koo gis bu ko defee loolu moom xam nga laajut te xalaat bu saa yu ñëw suuf si rek fekk ne yow nga xam lan mooy suuf si bu ñëwee jant fekk nga xam lan mooy jant bi moom laajut xalaat bu yàgg wala settante la def yëf waaw ndax li ko waral mooy da nga koo gis moo tax kon loolu ñuy wax daruri yi wa samhi ak dégg waaw ba tey wala mu nekk loo xam ne rek xam-xam bi mi ngi la dikkee ci dégg nga xam yow da ngaa yàgg dégg mbir mi waaw dégg nga ko ay yoon ba moom daal laajatut di maanaam nag di jëfandikoo sam xel ci lu yàgg ndax da nga koo dégg wa chammin ak lu mel ne fóon waaw cham mooy fóon tabir na nga xalam waaw loo xamee ne nii ci misaal nit ki bu fekkoon ne dafa dugg ci saal bi wala daf laa romb di xeeñ lat ko lañ xam nga xam ne kii lat ko lañ la xeeñ ndax da nga xam lan mooy xeetuk lat ko lañ kon xam-xam boobu nga am ci li muy xeeñ maanaam daa fekk yow nga xam nga ndax yàgg ngaa foon yàgg ngaa xam lan mooy xeetuk lat ko lañ bu xeeñee leneen nit ci misaal leneen loo xam ne fekkoon na mu yàgg laa xeeñ nga xam ko loolu it xam nga kon maanaam da nga koy daal di xam fa sansa du laaj ay kii daale ko loolu xessun mooy xes maanaam li nga xam ne da nga koy mën a idraak maanaam da nga koy mën a xamin wu gaaw ci li ñuy tuddee alxawaasul xams benn nga gis ko wala nga dégg ko wala nga fóon ko wala ci misaal waaw maa ngi jël kat bi wa dawqi ak dawq mooy mus waaw ci misaal nga xam gi ngay xam lan mooy cafkat suukar wala lan mooy cafkat xorom wala lan mooy cafkat leneen xam-xam boobu xam nga dafa laa dikkee ci ak mus nga xam ne da ngaa mus mbir mi ba xam ko waaw kon ci misaal bu ñu andi woon fii suukar nga xam ne lii suukar la da ngay daal di xam suukar si li muy saf ndax loolu laajut nga ciy xalaat bu yàgg ndax fekk ne yow mus nga suukar ba xam ko lams ak laal ci misaal ni ngay xàmmee lu ñagas wala lu nooy wala yu mel noonu waaw loolu it xam-xam ba nga cee am loolu da nga koo laal ba xam ko bu ko defee su boobaa xam nga laajutut nga cay yàgg buñ ne lii dafa nooy rek ci misaal boo lambee rek da ngay daal xam ne lii nooy na wala bokk boo yàggee gis loola soo gisee nga xam ne lii lu nooy la obit tawaatur ak ci tawaatur moom it danañ ko leeral lan mooy tawaatur daalika loola xessun mooy xes lay sa déet bil xawaatir ñu koy jàppe ay xawaatir waaw maanaam duñ ko jàppe loo xam ne rek day nekk ci am xel ne te kenn du ko mën a expliquer maanaam lii moom mooy yi nga xam ne mënees na ko capter ci al xawaasul xams nga xam da nga koy gis comme ni ma ko waxe wala nga dégg ko wala nga fóon ko wala nga mus ko wala nga laal ko waaw nga xam ne ko mën a xam doonu loo xam ne daal day dugg ci xay bi yaat yi waaw ama tawaatur daal tawaatur fa mislul Mustafa mooy kem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñu tànn nga xam ne ursila yónneef na ko moom yonent bi linnaasi mu jëm ci nit ñi nabiyan mbir mu nekk ab yonente muxtafan bu ñu xeeñtu salla yàlla dool teral alayhi ci moom rabbuna sunu borom wasallama te mu doolu góolu daalika loole ilmun xam-xam la thaabitun buy aji sax dahran diiru jamono sama boo xam ne yëkkatiku na waaw tawaatur mooy loo xam ne daal yàgg nañ ko wax waaye depuis maami téeméeri at junni at yàgg nañoo ñëpp maase nañu xam ne daal am na yonent bu yàlla yónnoon boo xam ne Muhammad la tudd
ci moom la yàlla wàcce woon alxuraan defoon na ay mujisaat def na ay karaama yoo xam ne def na daal mbir yu yéeme yoo xam ne ni ñëpp maase nañ xam ne loolu lu wér la kenn mënutu koo weddi waaw boo demee Makkat am na barabam maa nga fa waaw ñëpp di dem di ko siyaare ñu gis aj gi ñu xam ne lii moom moo ko leeraloon ñu xam ne nii la ñuy ajee nangam nangam yu mel noonu nga xam daal di wax na ko di wax ko muy toftaloo di dem lu yàgg-yàgg waaw loolu ñu tuddee tawaatur nga xam ne xam-xam boobu day nekk xam-xam maanaam bu leer boo xam ne buñ ñëwee yonent bi yàllaa ko yónni rek yow loolu laajut da ngay daal di xam directement ne loolu mooy li nekk moo tax waxat ata dikke ne moom yonent bi mooy andi na bi mujisaatin ci ay mujisaat mooy loo xam ne nii jàngale woon nañ ko ca tasawudu saxaar mooy lan mujisaat mooy loo xam ne nii moom miñ ko sàkku waaw dañ koy sàkku ci moom ba noppit su ko defee ñoom ñi ko sàkku ci moom duñ mën a def lu mel noona waaw comme lu mel ne xar gi mu xaroon weer moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mënuñ ci du mujis mooy lu lay lottal yow mi ko sàkku ci ki nga ko sàkku maanaam moom bu ko indi yow doo mën lu mel noonu moo tax mu ne waxat ata andi woon na dikke woon na bi mujisaatin ci ay mujisaat yoo xam ne saddaqa dëggal na alay ci moom fii isaali ci ak yónneem fa nuti xat ñu daat koy tudd waaw maa yonent bi def na ay mujisaat def na ay mbir yu yéeme yoo xam ne nii nit ñi yàgg nañ ko jokkalante di ko wax ba mu doon lu siiw ba ñëpp xam ko kon bu ñu nee yonent bi yàllaa ko yónni loolu laajut daal di nekkati xalaat wala réfugié da nga koy daal di xam directement kon loolu ñuy tuddee xam-xam ak daruri yi mooy bi nga xam ne moom da nga koy daal di xamee nu gaaw daanaka laajut di ca yàgg ko def yëf daanaka daal moom mën naa gën a gaaw lool mu wuteeg bii nag mooy amal la si daal li nga xamee ne nii yasduru dana jóge mooy dana gongi ko min iktisaabin ci ak fàggu fa xoo moom saw fa yati xal seen naa dikki alxabaru xibaar ba mooy wax ja ileeka jëm ci yow mooy li ñuy bëgg a wax nii daale ko loolee mawduun lu ñuy teg la al istidlaal ci istidlaal mooy ak sàkkoo tegtalu wan nazar ak nazar mooy settantal xool istami na nga déglu ilal maxaal jëm ci wax ja waaw buñ ne ilmun muktasab nag mooy xam-xam boo xam ne nii dafa sukkandiku mooy dafa tegu ci istidlaal ak nazar mooy dañ koo càmbar xoolaat ko seggaat ko ba am ci yaqin nag daan ne lii la wala boog ñu am ci njortu lu dëgër moo tax wa kullu fikrin bépp xalaat boo xam ne adda dafa jooxe mooy dafa àggale li yaqinil ilmi jëm ci xam-xam bu wér boo xam ne yaqin la wa zaaka loolee nazarun moom la ñu tuddee nazar waaw moom la ñu tuddee nazar yi yaa xaw mi yéen sama nit aw wala yaa xëy sama mbokk al fikru xalaat ba adda àggale na li zannin jëm ci njort raajax bu aji lënk bu ku nekkal abdan di ab jaam shakuran buy ab santaakoon saalix boo xam ne bu baax la waaw xalaat boo xam ne nii yóbbe na borom mu am yaqin ca lam doon xalaat mooy da ngaa xalaat di xalaat bu mujj nag nga am lu la leer ci mbir mi wala boog boo amul lu la leer 100% am nga njort lu dëgër a dëgër loolu ñu tuddee ilmun muktasab wala ñu koy wax nazari yi waaw waaw moom la ñu wax ilmun muktasab nga xam ne moom day sukkandiku ci istidlaal ma ak nazari yi bu ko defee nag wa talabu dalil sàkku dalil summiya tuddeef na ko bi istidlaal wa dalil moom dalil yëpp boobu ñu daat koy tëdd bil isaal ani danaa jublu bi ci moom alatuhu ab jumtukaayam al muwassila nga xam ne moom mooy àggale moo lay yóbbu ca mbir ma buñ ko waxee fii nag waxoo moom xunaa fii alquran mooy alquran rabbi san borom anzalahu wàcc na ko moom alquran wa sunnatu rasul ak sunna su yonente bi mooy alquran ak sunna salli yàlla nga loolu terew sallima yàlla nga dolli wóolu alayhi ci moom yonente bi yaa rabbi ya san borom o man ak képp koo xam ne intama o man ak ka nga xam ne intama askanoon la ko jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi bu ñu istidlaal mooy lan mooy da ngay maanaam da ngay sàkkoo wut tegtal waaw da ngay sàkkoo wut tegtal léegi lan mooy tegtal bi maanaam mooy li lay yóbbu ci maanaam li nga xam ne moo lay mën a andil li nga soxla maanaam ci atte yi boo soxlaa ab atte da ngay dellu maanaam da nga koy wute ci fa nga xam ne mooy tegtal ba nag moo lay jox li nga soxla loolu nag buñ ko waxee moom tegtal bi mooy loolu mooy alxuraan ak sunna rek lañ ci jublu waaw kon loolu mooy li ci nekk kon daal
ilmun muktasab mooy loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moom melut comme bee nga xam ne yow suñ ko waxee rek da nga koy daal di xam fa sens bu ñu nee suukar xam nga fa sens da nga xam ne suukar moom mooy lu saf suukar mooy lu saf bu ñu nee xorom da nga koy xam directement ndax lu ci ne da nga koo mus waaw laajut ay xalaat rek def li bu bokkut ak lii nag moom il faut que da nga cee xalaat càmbar ko ba mu jox la nag njortu lu wóor a wóor wala boog mu jox la yaqin ci mbir ma su ko defee ñu daal di tudde ñu daal di xam ne lii moom xam-xam la boo xam ne yow yaa ko fàggu mooy maanaam yaa utiliser sam xel ba am ko lépp nag nga teg ko ci istidlaal nga xam ne day am foo xam ne fa ngay basé wu bu dee ci usul moom basé wooyukaay mooy alxuraan ak sunna waaw danañ ko wax fee ci kanam tuuti bu ñuy leeral usul fiq fii nag mu lay wax al farqu séparation ba tey bayna zanni diggante njort wala waxmu ak waxmu mooy def-deflu wa shakk ak sikk sàkk xam nga yëpp fi ne ci wolof yi dañuy wax njortu sikk sàkk ak def-deflu damaa defee damaa njort damay sikk sàkk loolu moom lay leeral wa zannu njortu nag maa mooy la nga xam ne rajaxa lëng na mooy moo ëpp doole min amray ni ci ñaari mbir yi ñu ngi nii tolloo woon léegi nag am na ci benn boo xam ne moo ëpp doole morom jo waaw ci misaal boo nee buñ ñee jant bi fenk na wala fenkul waaw léegi nag waaye jant bi fenk na nga gën a yaakaar waaw moom loolu ñu tuddee zann mooy njort ndax fenk gi moo gën a lëng ñaag gaa fenk wala wax mu nag te mooy def te lu mar ji wax na mooy la ñu lëng waxoo sa nga jàpp bi say ni ci ñaari yi waaw léegi nag ñàkk gaa fenk xam nga moom nga moo gën a néew doole moom la ñu tuddee def-deflu waaw moom la ñu tuddee damaa defe waaw lii de laa jort mooy damaa jort ne jant bi moom fenk na boobu la ñu tuddee zann ndax moo lëng ci ñaari mbir yi lañ lëng nag la nga xam ne nag moom lañ ëpp doole nag loolu la ñu tuddee wax mu waaw mooy ñàkk gaa fenk waaw moom la ñu tuddee wax mu te mooy ak def-deflu in kaana bu nekkee amraan ñaari mbir yi xalaa xaddi sawaat ci daytalu yemoo mooy bu fekkee léegi ñoom ñaari mbir yi nag benn ëpp ci sa morom waaw mooy mënoo wax ne amoo loolu amoo njort lu ëpp doole ci ne jant bi fenk na amoo njort lu ëpp doole ci ne jant bi fenkul moom daal yaa ngi ne ci diggante bi rek waaw kooku la ñuy wax sikk sàkka mooy lëngaloo bee moo tax fa zalika loolu achakku mi sikk sàkka bu mel na nga jeng anil hawa walis bànneex kon foofu la faslu boobu yem ñu ñëw ci taarifu usulul fiqh léegi da lay xamle maanaam da lay jàngal da lay xamal lan mooy usul bu ñu usulul fiqh mooy lan comme téere bi ci lim jëm waaw da la koy leeral mooy lan waxat atat dikk ne al usul misla tariqin mbir mum maanaa di mel ne aw yoon woo xam ne tuusilu day àggale ilal adillati jëm ca adilla ya nga xam ne tafsilu day nekk di faram-fàcce waaye bi ijmaal ànd ak ba bësal waaw maanaa day mel ne bu ñee usulul fiqh mooy yoon wi lay yóbbu ci bërëb yi ñuy tegtaloo pour mën a génne atte yi te loolu nag mooy alxuraan adilla yi tegtal yi mooy alxuraan sunna ak qiyaas ak ijma waaw alxuraan sunna ijma qiyaas loolu moom la ñuy tuddee al adilla léegi nag yoon wala ci yóbbu waaw moom la ñuy tuddee usulul fiqh bu ko defee moom da lay faram-fàcce leer waaye nag léegi ci façon bu tënku daal maanaam du ca nekk te ci yaatu gu metti moo tax bi ijmal wa kayfa yu'malu ak naka la day fi jëfe biha ci moom maanaam soo demee ba nga ca jëmi addile ca tegtalee naka lañ cay jëfe waaw ak yow mi ciy jëfit wa kayfa kaan ak naka lay nekke mustadillu aji saa ko tegtalu ba tey yow mi ciy tegtalu ci tegtal yi naka nga war a mel maanaam yan sart wala yan mbir moo war a nekk ci yow tax ñu nangul la ne la kon mën ngaa tegtaloo ca tegtal yooyu di alxuraan ak sunna ak wala ijma wala jëmmi qiyaas kon loolu mooy ci tënk mooy usul fiqh waaw yoon bi lay yóbbu ci adilla yi ak boo ci àggee naka nga cay doxe waaw naka nga cay liggéeyee naka nga cay defe sa waaw noo cay tegtaloo ak yow mi fa jëm yow mi fa yóbbu naka nga war faa tànq ca tegtal yooyu say axkaam naka nga war a mel lan nga war a am lan nga war a am ci ay sàtt ba tax ñu ne mënees la faa yóbbu ok loolu la usul fiqh di jàngale maanaam loolu la daal loolu mooy usul fiqh su ko defee nag moom usul fiqh nag dafa am ay bunt moo tax abwaabu usul fiqh bunti usul fiqh
walil usul yi ñaan la usul yaa aqi yow sama mbokk abwaab ay bunt uriduha yooyu danaa leen rotal wana fii wala tartaaboo bu leen sikki sàkka waaw dafa am ay bunt yoo xam ne danañ ko wax fii wax du na nga lim minal abwaab yi mu bokk ci bunt yi aqsaamal kalaam xaaji wax xaaji kalaam ñu ko wax ci kanam wal xaas ak xaas wala am ak am wahab yàlla na ngay may la naa ñeel nu yow sunu borom yàlla na ngay may asalaam jàmm mucc ba tey wal amra ak amra waaw amra mooy digle danañ ko wax ci kanam ndigal wan naaxee ak naaxee te mooy tere ak yow sa mbokk wal muñ mala ak muñ mal mooy lu ñu bëbësal ma al mu bayyan ànd ak mu bayyan yëpp dañu ko leeral lu ci ne bu agsee ci buntam wala su na nga wéeru bil komala cawe man ñe yii moom dañ koy àggalee wayu rek waaw kon al amru an nahyu ak muñ mal ak mu bayyan wa xabaran ak xabar ba tey na nga ko lim mu bokk ci bunt yi moom it danañ ko leeral ñu tuddee xabarul ahad ci kanam yalihi dana sës ko boobu dana sës ko fi'lun jëf saa'ir bu ay siiw mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jëfam daal loo xam ne jëfoon na ko wala jëf nañ ko ci kanam moom te wax ci dara yooyu dañ ko leeral moom it ca buntam maal mu awwal ànd ak mu awwal mooy li ñu taawil ak yow sama mbokk zahir ak zahir yëpp dañ ko leeral moom it waxaaka saa nekki ni an naasixu naasix wala mansuux yooyu dañ ko leeral moom it su mul xiyaas topp xiyaas xaaluhu wax na ko as suyuuxu suyuux nag mooy sëriñ sa waaw wal xasru ak xasru mooy lu ñu maanaam luñ tere daal tere ca dañ ko leeral moom it ci ca buntam yaa axi sa yow sama mbokk ma ijma ànd ak ijma wa sifatil mufti ak melaw mufti mooy kii ubbee na mu war a mel moom it comme ni ma doon wax léegi doon naa ko leeral ci ginnaaw bilaa ne sax ci loolu aqacoo moom it ci bunt yi la bokk min ha bokk na ci bunt yi ba tey bokk na ci bunt yi buntu usulul fiqh ak yow sama mbokk ibaaxa mooy ak daganal moom it dañ ko wax ci kanam tartibu adilla bokk na ci ba tey toftale adilla yi moom it dañ ko wax ajib yàlla ngay tontu yàlla ngay wuyu yow sama borom ayaa xarib yow mi nga xam ne yaay aji jege ji loolu ba tey dañ koy àggale wayu rek di ci ñaan wa odda na nga lim minha mu bokk ci bunti usulul fiqh ba tey baaba mustaftin buntu aji sàkkoo ki nga xam ne mooy sàkkoo maanaam ki nga xam daal am na lu ko jaaxal ci fiqh wala ci ahkaam yi mu di ca leerlu moom la tax mustafti waaw loolu it danañ ci leer xam mufti ak mustafti yëpp nañ ko leeral maa xukmi li si ànd ak attab ki nga xam ne baraa raw na fil ijtihaad ci ijtihaad waaw ki nga xam ne mujtahid la waaw dafa am ay atte yoo xam ne nii moo war a daje ci moom ba tax ñu mën a jàpp ne kii mujtahid la maa sañ naa jële ci jëmmi addila yi ba génn ci ay atte wala yu mel noonu daa war a am nu mu war a mel daa war a am atte yoo xam daa war a ne ci moom ba tax ñu mën a jàpp ne kii mujtahid la loolu lépp ci buntu yi la moom it danañ ko leeral ci kanam incha allah xam naa kon ñu amee la foofu incha allah band bi ba yeneen yi ñëw ñu àggale li ci des incha allah yàlla na yàlla defal dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.